asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen remercier itam ci suivi ba parce que vidéo yi gis nañ ni yéen a koy suivre yéen a koy apprécier ñu si bëri si yéen tam ñu ngi koy partager pour ñeneen mën si jot waaw mën see jëriñ te loolu lu am solo la bu ci seetaan vidéo rek nga jàpp ne liñ ci wax am na solo am na koo xam ne mën na koo jëriñ nga partager ko si wasalam moom itam mu mën koo seetaan mën koo jëriñam ñu leen di fàtt nag yéen a ngi seen programme li ñu naan fruit wala légume de la semaine tey nag li ñuy jël tamit xam naa après professeur wax ñu waaye fruit ban fruit la fruit voilà parce que mooy ndiir fruit la ndiir. léegi professeur ginnaaw bañ la nuyoo di la ziar di fàttali yaay borom Boga Bio nekk fële ci Kër Massar di tradipraticien tamit nekk di yëngatu ci fajum cosaan boo xamante ni dafay sukkandiku ci gàncax ak garab yi sax ci réew mi voilà ñi nga xam ne soxla na leen tam pour mën a bëgg seet si seen numéro moo nekk ci suufu vidéo bi professeur ndiir lañ bëggoon nga wax ñu ay njariñam ci di ko consommer yan njariñ la am ci wàllu wér-gu-yaram. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di la baalu àq. Comme ni ñu ko waxee rek ndiir moom bëri na njariñ lool. waaye malheureusement. ñun moom xale yi rek ñoo koy lekk dafa naa. waaye moom nga gis mag mu koy lekk bëriwul. mais nag produit la boo xamante ni dafa bëri ay ferñeent. bu ñu waxee ay ferñeent mooy ay vitamines. donc parce que bokk na ci ay vitamine E. bokk na vitamine B1 B6 B12 ba ci benn kii fer. magnésium. manganèse phosphore. zinc yooyu yëpp am na ko donc dafa bëri ay vitamines yoo xam ne am na ko te en général vitamines yi rek toujours moo ñu dundal. kon lu bëri vitamine rek parfois day bëri njëriñ. donc vitamines yooyu yëpp am na ko donc moo tax mu baax ci li nga xamante ni mooy yaramu doomu aadama. parce que ferñeent yi doomu aadama yi soxla. yu bëri mën na la koo jox. te moom ni ñu koy consommer moom garaawul parce que defe naa ni moom yëy rek la. waaw waaw yëy te toxigul mën nga ko ci mën a yëy baax. comme gerte. waaw comme gerte. c'est que xanaa dafa xaw a dëgër nag parfois. waaw bu wow waaw. sinon mën nga ko def sunguf. waaw mën nga ko def poudre quoi. wala nga xooj ko. waaw. nga xooj na ba mu fanaan. boo yeewoo day gonflé day neex yéey waaw ñu bëri noonu lañ ko yéeyee sax. mais bu la neexee nga def ba la wal ko def ko sunguf aussi di ko utiliser. donc moom ak antibactérien la. maanaam ay baax na ci ay bactéries ak yu demee noonu waaw. moom it baax na ci hypertension maanaam ñi amee tension bu yéeg mën nañ koy utiliser. ñi amee stress. surtout mën nañ koy utiliser. mais surtout cholestérol baax na ci. waaw baax na ci cholestérol baax na ci foie aussi ñu am problème mu foie. cholestérol moo ñu am dañoo am yaram. waaw bu ko yëy dina leen jeexal quoi waaw. mën nañ koy utiliser. moom it baax na ci Pape li nga wax sànq. ci lubrifiant vaginal. maanaam tey ki nga xam ne dafa bëgg a sëy ak jëkkëram. jigéen ji nga xam ne dafa bëgg a sëy ak jëkkëram. te awraam du tooy bu yëy ndiir bu yàggee awraam mën nay tooy. day facilité xam ne ñoo xam ne seen awra day wow toujours. te suy wow booy sëy day metti mooy ni nga ko xewoon ci vidéo passé. léegi nag pour mu am lubrifiant pour mu am benn liquide boo xam ne mooy génn. wala moo koy tooyal pour sëy bi mën a yomb. wala pour booy sëy duñ la mën a gaañ. donc booy faral di jël ndiir boobu baax na ci. di ko yëy lu bari. baax na ci quoi baax na ci ay ballonnement. ballonnement de ventre ñi nga xam ne seen biir yi day ballonné di jooy. donc bu ñu yëy ndiir lu bari aussi yàlla mën na leen ci defal saafara. ñi nga xamante ni dañuy nàmpal. jigéen ji nàmpal te amul soow. kii bi amul soow ween wi amul soow wala soow mi bariwul. moom bu yëy ndiir bu bari daf koy may soow. donc dina tax bébé bi nàmp dina mën a am lu ko doy daal. donc jigéen ñi nga xamante ni dañuy nàmpal. donc mën nañu koy jël utiliser lu bari. donc ñi nga xam ne dañu am mémoire dañoo bëgg mémoire bu baax. maanaam xel mu neex. donc bu ñuy yéey ndiir tamit yàlla mën na leen koo dimbaleel ba nga xamante ni dinañ am xel bu neex. bu fekkente ni ñi nga xam ne dañoo am les maladies cardiaques. nga xam ne problème mu ay xol ay cœur rek yu demee noonu. dañ koy faral di am. ñoom it bu ñuy faral di yéey ndiir bi. wala ñu koy def sunguf bu la neexee di ko jël maq noonu baax na ci ñoom. ñi nga xamante ni dañuy am ay règle yoo xamante ni du irrégulière. maanaam normalul. moom it bu ñu koy jël da ngay gis ni dina baax ci règle yooyu. donc kon en général boo xoolee foofu rek Pape bi nga gis ni kon baax na ci jigéen ñi. waaw bëri na njëriñ surtout ci jigéen ñi kon. ñi nga xamante ni dañoo amee sperme. bu am problème. que ce soit mu nekk azoospermie wala oligospermie wala yu demee noonu maanaam sperme boo xam ne normalul. qualité bi baaxul. dafa tuuti wala spermatozoïdes yi ci nekk doyuñu. wala dafa wala quantité bi doyul yooyu yëpp donc boo yëy ndiir dina ko réglé waale. donc baax na kon ci wàllu góor aussi yi nga xamante ni
dañuy amee problème ci wàllu mànni yu donc buñ koy yëy baax na ci trop. ñi nga xam ne ñoo amee ay infection urinaire aussi ci wàllu saw jafe-jafe wàllu saw donc moom it ñoom it moo xamee góor la wala jigéen donc suñu yëy ndiir ñoom it yàlla mën na leen a saafara ci jàngoro boobu donc kon gis nga ni Pape bëri na njëriñ trop. ñi nga xam ne ñoo amee diabète aussi mën nañu jël ndiir donc waaw ñi amee problème foie aussi mën nañu jël ndiir donc gis nga kon problème la boo xam ne garab la boo xamante ne franchement macha allah macha allah bëri na njëriñ. xam naa am na solo professeur boo amee looy tëj vidéo bi ñu tàggatoo. donc ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di ñaan yàlla rek comme liñ fi wax lépp yàlla defal ñu ko muy jàmm ak salaam yàlla def ci barke parce que barke rek ci la lépp xaj ñu bañ ci gis suñu bopp toujours dama koy faral di waxee rek xam-xam moom nit ñi buñ ne la lii xam-xam la rek am na ñoo xam ne tamit gaaw gis seen bopp yàlla lépp nekk yàlla y kese rek ñu bañ cee gis suñuy bopp daal loolu la ñuy ñaan donc luñ ci joxe mu barkeel waaw mu barkeel donc bu defee nit ñi jëfe ko gis ay résultats waaw mu barkeel mooy barkeel donc yàlla nañu ko yàlla defal ñu dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah.